asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax waa waxul ca alxaqu di nuyu sama doom bàjjen bi gëj naa ko dégg de Moustapha Diop maa ngi lay ziyaara bu baax a baax waay sama waa ji gëj naa laa dégg lool. mu mel ne nag xam naa ne man gëj naa ci groupe bi naam loolu moom dafa naa ñëpp seetlu nañ ko waaye fii àddina bi toll daal ci diggante Hamas Israël États-Unis d'Amérique Hollande Pays-Bas ak réewu tugal yi ak ONU wax ci yàlla baax na lool firi alxuraan baax na lool ci weeru koor wax ci mburu koor yeeg asaka yi baax na lool ndax yooyu moom ay takraar la rek yu fi waxoon di ko waxaan képp la di ko fàttali nit ñi rek waaye daal war nañoo bàyyi xel waa Palestine lool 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 ndax nag ay sunnit lañ te fiñ toll ni tembe day la fa xew ku ko xam ak fan jëm ëllëg ak analyse yi ci am war ngaa jàpp sa gémmiñ tudd yàlla te tiit lool fi àddina bi jëm waaw ndax dafa mel ne daal jullit yi daal ci àddina bi daal xaala laa wa xaala rasulullah daal moo leen gën a intéressé te duñ fi wax lu kenn waxul woon nag waaw duñ fi wax mukk lu kenn waxul woon te àddina baa ngi daw benn rythme boo xam ne bii ku xam le xew barki démb Syrie ba ñu bombardé foofu ba rey fa juróom benn wala juróom-ñaar ci garde bi nga xam ne moom moo di bu waa Iran bi ci seen wàllu révolution bi te ñu faat leen fële ci Syrie ak Pays-Bas muy Hollande su ma waxee Pays-Bas mooy Hollande ak yi ko wër alal ji ñuy fab di ko jox Israël 80 000 tonnes de bombes 5 000 tonnes d'armes de différentes sortes États-Unis génnee lu mat $1 million fan yi ñu génn dem di ko dimbalee Israël sur le plan logistique sur le plan matériel ngir maate ay doomu aadama faat ay doomu aadama te fii ñu toll ni àll na seen ndaw wax dëgg yàlla ko mu tiitalul ñu toog fii naan yàlla nee na yonent bi nee na baax na lool de kenn du ko werante itam ndax baax na lool waaye daal war nañoo xoolaat bu baax de dara gënte ñaaw ci àddina bi ñëw ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah gis naa sama doomu bàjjen bii fii door a tàmbali Moustapha Diop mu sonn ci lool ci Israël ak Palestine sonn ci lool waaye xam naa moom it daa toqi rek ndeysaan waaye jàpp nit jox ko ndimbal ne ko kaay ma jox la nga lekk wëlbatiku jaar ca gannaaw joxe ay bomb pour ñu rey ko Amérique rek laa gis ñu koy def Israël dëgër bopp lanke carré ne faalewul résolution ONU faalewul Union africaine faalewul CEDEAO ñoom sax faa toppatoo leen sax faf faalewul organisation islamique yi nekk ci àddina bi toppatoowu leen su ko defee li ñuy wax ligue islamique faalewul seen maam waa Genève seen ndaje yi ñu fi amal faalewu leen UNICEF toppatoowu leen di def lu ko neex di bombardé ba noppi nag di faat di léegi nag da caa boole nag di aakimoo suufas jàmbur tàmbali xat di am yu muy tabax ci biir am yu muy lijjanti dem biir Rafa dugalaat ci biir hôpital ba et cetera wax dëgg yàlla àddina bi yëpp wërngal kàpp ne pat Qatar mii nga xam ne fa la ñuy daje di faral di waxtaan dem nañ ba daanaka ñu ngi waaj a toqi waa Hamas barki démb boo njaay la ñu def communiqué ne yëg nañu ne Benyamin Netanyahu jàmm ji yitteelu ko intéressé wu ko massacré askanu Palestine moo ko tax a jóg te ma nga ca àll na seen ndaw ñun ñu nekk fii rek naan xaala laaw rasulullahi xaala laaw nangam dëgg la nag mënuñu ci dara lañ ci mënuñu ci dara waaw jullit yi mënuñu ci tus waaw nañ toog fii rek la mbokk déggoon naa fii ci groupe bi benn mbokk boo xoon ne mbiru Palestine ku yaakaar ne toog fii naan yàlla na leen yàlla alak yàlla na leen nanga allahumma dammir ahla nangam du tax mu faju lay wax na dëgg man nag sama làmmiñu taskatu xabaar képp laa am waaye wax dëgg yàlla tiis na lool foo takk tiis wi weesu na ko woor ba ngoon ñu boole la ak sa famille yëpp rendendoo rey
dugg ci benn hôpital fekk fa ay xale yu laq-laqi nga dagg butéel yi nga xam ne moo leen doon alimenté di leen jox ndox nga dagg ko ñu dee ci sa kanam nga suul leen suulin wu gaaw woo xam ne wii daanaka da ngaa falaa rek jéggi ci seeni bopp jàll. lii lépp nag wax dëgg yàlla war naa tax nag ñu xoolaat suñ bopp rawatina nag réew mu mel ne Hollande di Pays-Bas ay Islande ak ci aju nga xam ne li ñuy joxe ci wàllu matériel di ko jëmale ci Israël ëpp na dayoo ñëw États-Unis d'Amérique. yal na yàlla yërëm jullit yi waaye doy na waar lool wax dëgg yàlla day li tuuru ci suufu ci deret ci suufu Palestine boobu jaar boori masjidul Aqsa ba ci Rafah googule ba ci gox yooyu yëpp àll na sendaw ku mu dawul saw yaram day man day xamatuma ci dara metti na lool de. am na ci nag loo xam ne neexu la wax ndax dañ koy garder noonu rek. waaye dafa rafetu la wax waaye ku xamoon armée bu Israël li ñuy def jigéeni Palestine yi rus naa ko wax ci groupe ndax da ci am yoo xam ni top secret la li ñuy wax top secret parce que dafa am ay information de guerre information militaire de guerre yoo xam ne yi wax ko sax wóorul waaw waaye ña ngi fay def jëf ju ñaawa te loolu après la ñuy xam bu demee ba guerre bi taxaw xuma kañ lay taxaw nag da ngeen gis ay yeneeni mbir yoo xam ni dana bett ñu ba loxo dana gën a gémmiñ di waaw te dara kenn defu ko nag ku dul Israël kenn waxu ci kenn artuwu leen wax nañ ba sonn mais c'est très compliqué képp ku yore xol bu woyof tuuti xam nga ne li xew fii ci Palestine metti na metti goo xam ne gi bala ngaa xamoon nu mu toll mar day taali bu xewoon sama réew nangu ay soxnay jàmbur rey ay doomu jàmbur fekk ay doomu garab yoo xam ne dañ leen a dajale woon nga taal garab ya fekk courant boo xam ne bii mi ngi maas nga bàyyi xale bi courant bi maas ka mu dee et cetera ak yoo xam ne rus naa ko wax lépp Amérique wul bëtiku wut 80 000 bombes de fragmentation la leen jox 80 000 bombes de fragmentation mooy bombe boo xam ne maanaam bu tojee fii fépp lay def fépp wu ci nekk mën naa rey nit day fépp di dem rek day mel ay fépp suuf yi boo tuxoñoo sax dootoo gisati nga joxe ci 80 000 tonnes 1 million de dollars d'armement ba noppi wëlbatiku tiim ay nit di leen yónnee ay ndimbal ay bonbon ak ay suukar ak ay wargaag àddina àll na seen ndaw ñun ñu nekk fii rek naan yàlla nee na yonent bi nee na loolu moom fi lañ koy bàyyi yàlla nee na yonent bi nee na ñun baax na loolu waaye fi lañ koy bàyyi dañoo judd fekk fi diine ji muy lislaam suñuy waajur ne ci ñu ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah daañu dem lu yàgg bàyyi ko fi ñeneen judd suñu gannaaw waaw te it diine nekkul ci kër bàyyu kenn waaye jamono daa toll foo xam ne fii li koy doxal bu fekkente ne àddina bi jógunu ñi gëm yonent bi laxasaayoo di xàccandoo di dóorandoo baax na nañ dem rek daañu dem ba boo defut ndànk day toog di wax naan yàlla neen sax doot nu ko talati yàlla na yàlla suturaal ñu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu